batterie. rajo ba. man nee naa la fii dama fi station. yàgg nga nag ca rajo ba de yàgg nga loolu. ba jaaxal ma xanaa ma fàttali ni rek ñi ñuy seetaan dama bëgg képp ku ñuy déglu rek. war ñoo mën a seetaan si suñuy plateforme du dëgg. waaw dëgg la nan la plateforme yi. kuy xalam di ca jaay barke waaye. lan la plateforme yi. mooy kuy xalam di ca jaay. waaw d'accord mais plateforme yi nan la tudd. xam na ko bàyyi ko mu wax ko. nee nga da ngay defal buzz. Sen TV lan officiel bi waaw. ak sur lan YouTube. waaw YouTube ak sur Zik. ak sur Zik. mi ngi noonu Actunet.net. ak sur Fofana point. point xaalis. point xar wala xaalis. xaalis. xarxartum. non Fofana loxo si poos. c'est que après tabaski li ñuy seetaan matinal bi di am mbetteel. dañu foog ne dañuy fo quoi. na ngeen fexe rek ba man xeex bi bu ñu dem ba ci biir nag ngeen ruux yollee ko. non man damay si bokk. 11 xoo ou bien boycott. oui. 11 xoo. c'est entériné. bu kenn yollee ko ne jël xar toog ne pat. soit Bougane day jox 11 matinaux yi. des xoo mais un xar pour un matinal wala une matinale. c'est boycott. oui bien sûr. Vive le syndicat. C'est la lutte libère les gars. waaye seetlu ngeen benn affaire kenn rek a tàccuwul. day war de. kenn rek a tàccuwul. ñëpp a d'accord ci grève. yaa tàccu. ñun ñëpp a d'accord ci grève. même waa Rési ba da ngay tàcc. waa Rési tàccu leen seen bopp. baax na grave. amul problème. en tout cas daal c'est 11 xoo pour 11 matinaux. mais pas un xar pour une matinale wala un matinal. mais nay la d'accord nañu waaw wala déet. d'accord nañu. assuré. d'accord leer na. non bu amul. voilà léegi ñu dootuñu defati matin. na ngeen fexe nag boobu ñuy taal nañuy def sax. léegi waaw bàyyi ci affaire yi. na ngeen fexe nag na ngeen fexe ba na ngeen respecté. ah non oui. tous les accords. oui syndicat veille. na ñëpp signé. accords yi signé fii na ngeen ñu dimbali lay war a suuli yi ba devant le président de la république. mais accord yi benn accord dong la di. déedéet xoo kese. dafa am leneen. am na beneen condition di. bana mën na fi indi ay xoo joxe 9 xoo. wala 7 xoo. ñu koy séddale par priorité. ñu koy joxe rek. naan nañu xool par priorité. xoolal Birane di gëstu. ba pare am priorité doon syndicat bi dañoo am ay nervi comme ñëpp. barki waaw nervi yi. matinal bi dañoo am ay nervi yoo xam comme ñëpp ñu tamit dañoo am ay nervi. est-ce que xam nga ne ñiy seetaan matinal ba léegi gisaguñuy waa régie bi. gis ñu ne gaa yi yor bouton yeeg yooyu. ñoom Maba ak ñoo gën a ñàng. non dañuy fo gën a ñàng. dañuy fo nañ dem. donc yaakaar ne mbir mi day yomb ni muy diisee ci Macky noonu lay diisee ci gars yi fu mu topp Macky ñun nañ ko fa topp. ah mais c'est la démocratie. te bi xanaa xamoo loolu day jox crédibilité sax yow fi ngay liggéey. bugaan di raay mbelle non. yéen saa nga jékki-jékki am foo yéegi gars yi ne bu la fi jëlee ñu xam ne waa ji du démocrate bu ko kenn dénk réew mi. bu dee nag nit ñi gis nañu nice ñu ne kii nag école la. neexul ba neexul mais kii. kon baax na mandat bu ci bétànk ñu sàkku test de grandeur. nature baa ngi ni ngay yoree say employé mais nit ñi xanaa xamoo à travers loolu dañ la ci jàng yow. Birahim Touré ni muy àndee ak ñin ci fii nit ñi dañ kii xam à peu près Birahim yi nan la mel te léegi rajo du caaxaan de. lu mu góorgóorlu fii ci kër gi doyul moom laa wax tibb tànk. tibb tànk. Ahmed même ma nuyu sama wasila maa ngi nuyu sama wasila sëñ Amsatou bu sëñ son yi bu voilà loolu laa nuyu ma koy ziar yal na loolu neex na waay terminé yéen a kaay jaww ji ci gis nga ci jamono joo xam ne Macky ngi ci jaww ji di inauguré ab roppalaanam 60 milliards di dem ci Mohamed Ould Ghazouani di noos daal naataata la ku naanaata noos sénégalais ñoom ñu ngi layamal fu ne ñu toftalaan jaar fa contexte boo xam ne miti na foofu njëg yëpp a seer tabaski bi nag moom ñëw waatee borom kër yi waa léegi corona gi moom fi mu ne nii moom waa kër docteur fi ñu toll nii kan moo leen di ngànnaayaat ku leen di joxaat ay ngànnaay laaj la de
Sonko nag moom boo sàgganee dana dem cour suprême parce que cour d'appel bi kalaamam gi recours bi ca 94 milliards yi da koo rejeté. dégg kii ana Yaas tu es là. je suis là très cher. ok Sud Quotidien ñëw ak ci encore la bind xanaa dañ koo débuté woon kon dañ koo débuté woon moo tax ñu débuté waat ko dégg ñàkkub ndox mi ci réew mi facture yi itam seer gi mu seer waa FRAPP ak kuréel gii taxaw nii nee nañu dinañ porter plainte waa Sen'Eau parce que trop nag c'est trop source a ñëw ak ci gis nga libaas laay boobu Aliou Macky la bañ koy àtte mbir mi dafa mujj saf sax théâtre libaas nee na monsieur le juge police yi sama kër lañ ma fekk ay 22 heures ma ne leen may leen ma lekk sama ginaar yi ba pare parce que togg nañ ko ba pare dëgg police yi bañ koo dëgg daal di koy jël yóbbu ko lii la meree police yi meree na tamit journaliste yi parce que gars li ñuy wax ci dossier bi dafa doy libaas yëpp jëlee parce que nee na monsieur le juge bu la neexee nga tëj ma ñaar fukki at nii may waxee boo ma ci toppee nag moom di nga ma tëj ba dama caabi ja waa xanaa libaas a neex Dakar dem dikk moom neexatul liggéeykat ya mer nañu condition de travail moom la ñu wax waaye recrutement ba am ta kër ga bun xataab si la milee borom waaye kii demul dëkkul jooy nañ Moussa ñu ngi koy commencé jooy moom te du ñoom ñoo doon bañ sawkatu ñu daal di am lan gaw katu lal borom néegu daakaane loolu solo ngeen kay ñëw ñun ci lii ngeen doon commandé sànq ñii daanu ci toolu xare janvier 2022 janvier 2022 de lii génn bari na danañ leen wutal ay kër xam nga ay soldats wala ay takk der taxaw ci ay kanamu yeneen i anciens soldats rawatina ay invalides ñii seen loxo ci des ñii seen tànk di leen réprimer di leen dóor waaw loolu tamit état bu la ko santee sax nga war koo bañ dëgg parce que tôt ou tard da ngay retraité juróom-benn fukki at yàggul ci dunduk nit réew mi quotidien ñëw ak ñun ci corona geeg tabaski bi gis nga ko fi mu nekk nii variant bu bees bi moom dugg na ca xoola waa OFNAC waa punka lii nga xam ne moom dañ leen a daaneel dañ leen daaneel ci rapport OFNAC yi est-ce que nguur gi dana ci dem ba sës xeeñul neex de Sénégal 92 a ngi nii du Coupe d'Afrique ba ca code bala ref ca code bala tu as 4 points de plus yaas ca code bala j'ai pas dit ca code ba oytu leen verre bi de non non professeur Seydi ne amul joxe loxo yaas yow tey moom li nga sol moom boobu na ci suuf di li nga sol day damaa foogoon lu kii la sax dégg nga ndekete ma nga boobu ca suuf mi ngi nii gis nga article L3 ak L4 ancien code ba ndeke moo fi soppeeku woon xam nga nekk fi 31 32 tey moo soppeeku nekk 29 ak 30 xalifa démb ma ko dab xanaa xamoo loolu ñoom xalifa voté woon lii ndekete ca 2020 lëf na dana ñëw dal ca kawam moom xalifa ñu ngi nii non mais lii non bu yàggat dootul yàggati dara nag bi ray lal dootul am selon le quotidien pour reya waaw Sowétas l'observateur ni ma ne alerte rouge la bind lu tolloo ñeent fukk ci ay doomu adama yoo xam ne mën ne xëy na ña nga Sowétas takkal nañ leen masque bi ña nga oxygène yëpp lal ya nekk reya yëpp fi mu nekk nii nit ñi tëdd nañ ca fees na dell 28000 ci ay doomu aadama corona Ndakaaru Njaay jël jóob non libération yi nii faux billets yi ñu waxoon ne Kër Massar lañ ko jàppee ay xaw ma ñaata milliards waa jànge waa ji nekk da doon wax ay client am naan leen jinne yi laay indi ñuy soppi faux billets euro di ko baaxal dugg na fii génn fi ay jinneem nax nañ ko de ay jinne waaw dégg moo tax syndicat gi njabootee waa SAMES yi nii ndaje yi lañ wax ne na dakk ndaje yi politique ak ndaje kër kilifa diine yi critique yéen kaay ne lan 1200 morts c'est tout dégg nga xoolal Dakar dem dikk nen ngi nen la petite nen la voilà saa si nekk golf yëpp mais nen lañ investir ñeneen ko moom ne moom lañ def candidate ak mais voilà donc tu as 2 points de plus waaw ci nenne voilà nenne ñun moom ànduñoo ak nenne te ñun buñ sañoon ñoom nenne duñ gañe non ñun waaye nenne doomi Géejawaay la mais local waaw mais ñoom seen biir laa wax ñoom seen biir non buñ jiitalul nenne yàqu ko waaye ak luñ ko jiital pétrole bi mënuñ koo fàtte
le cas Karim est là alliance Macky idée ak retrouvailles libérales yi ñu ngi nii Assane Ba nee na Karim Wade la mu jàpp piège dëgg ba ma nga ca article 57 mi ngi nii xam nga daay bis bu ñu yaakaaree ne Macky mii li Pape Alé Niang wax Macky ay article ak ay texte moo ko fiy jëlee waaye yéen mës ngeen a gis Macky Sall damuloos kan moo mës a seetlu rek confrontation am entre Macky ak ay opposants bañ ne neexul ba neexul mais bi yoon waa ji ruux na ba mu fi jëndee glace it glace su stratégie la mooy bi mu fi wootee na nooy vous rappelez yaa na nooy na nooyam gi fan la mujjee Macky da koo nooyal ba mu nooy taxaw naan xoolal nekk sa machine di kàcci ngeen yaakaar ne loolu dina amati ah dëkk bee am démocratie yu jëkki taal ay këru jàmbur taal ay kii ngeen ya ba muy wootee na nooy ja am na lu mu bokkoon ndekke mi ngeeg wuy ma ne diis yow gars yi xamuñ Macky dañuy seen Macky mais xamuñ ko direct news ñëw directeur u CTO bii tamit Saliou Tall du toll di njabootu ndem si yàlla Pierre Ndiaye nii di ko laaj ay dossier mais waaw moom la ñoom lu ñuy xaar pour tontu laa xamul lan la Sénégal nag moom nee nañu ndax war naa génn ci espace francophone bi waa wala déet xoolal juróomi président yi xaw ma juróom xaw ma fédération sénégalaise de football journal bi nee na le 7 ci AG bi dinañ xam le nouveau président gars yi nag dañoo bëgg a waxtaan ba juboo gis nga seen dilu keer bala xaw ma Rabat dil continental ba lañ ñu bëgg a indi fii national coow li mooy équipe bii nekk fii dañoo war a dem mais 4 mandats c'est trop muy ligue bi muy fédération bi ils doivent quitter tous waaye yow équipe boobu lañ naan on ne change pas une équipe qui gagne mais même une équipe qui gagne bu say mandat jeexee 2 mandats nga Barack Obama bu demoon 3e mandat day gagné Trump mais jeexal nga rawatina nag yow nga nekk une équipe boo xam ne tu ne gagnes pas Auguste tey déet waay Senghor bu mag ma sax daa demoon waaye Senghor mu ndaw mii moom non loolu damay delluwaat waaye si waaw Senghor mu mag ma waaw moom ba coow la amee waaw daa mujj bàyyi affaire yi dem Senghor mu ndaw mii nag moom il faut jéem a xool nu ñuy def ak moom na jéem a topp ci tànku Senghor mu mag ma rek waaye yow toppal sa tànku Senghor mu mag ma waaw Augustin naa dem wala Senghor et puis Ahmed Augustin doit être si auguste que son prénom quoi. Augustin. oui leen Auguste. wax ko ko. Ahmed doo wëlbati ko nga taxaw. Augustin. ne ko Augustin. Augustin yoo. di nga ne ko naa xànjoo. nañ ko wax ne ko ñu ngi koy woo Sen TV. Augustin yoo. waaye Augustin li ñu koy woo dégguma. Merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara pour ce mouvement vraiment. Fofana. Alors merci beaucoup Mamadou Fofana ak Sidé Sy. merci léegi nii dañuy jàll ci xibaaru suba si ànd.